waaw. booy na. père maa ngi fi. yaa ngi jàmm. sant Baba. alhamdulilah. alhamdulilah. naka coonay. sant Baba. Mbar yaa ngi jàmm. tey naka coonay. alhamdulilah. tabarkal. ah yow Mbar li ñu la liggéey loo woon defar nga ko. liggéey nga ko ba pare. père man liggéey naa bu yàgg. ah. yéen li leen war la ak man yéen a ko defut. ndax lan. père ba ma leen liggéeyale ba tey fayu leen ma benn dërëm ngeen may dawloo. sama xaalis ba tey fayu leen ma ko. looy wax ni. père man du ma liggéey ci yàlla naa dee. mënu ma leen liggéeyal fële ak liggéey bi nu mu méttee ba tey ngeen may dawloo. yow daggit jox la xaalis. père munoo maa bàyyi daggit ak yokk. fayu ma yow fayoo ma. waaw yow man daggit laa la battale woon. père yow ba mu woowee téléphone loo ma wax. waaw xam nga man nekkuma fi woon. man moom laa waxuloon mu wax ak yow boo paree mu fay la. deme yaa ko doon noonu fay na la. waaw léegi jeex na yow sa xaalis ñun dunu ko. jeexul de ndax fayagu leen ma. déedéet ala problème. yow bu ngoonee ñëwal kër ga dinaa la jox sa xaalis. waaw. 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 xool waaw. xool bu ngoonee ñëw di jox la sa xaalis. man maa ngi la xaar ba sonn nii. naka de. mbaa yaa ngi si jàmm. nooy sant yàlla bu baax. yàgg nga alhamdulilah. yàgg. sonn rek naaj bi tàng bi. oh tuuti. mbaa affaire sotti. oh foofu dafa kat la def. dafa xat banque la. oh dafa xat oh. banque la di. yaa ngay rang bay bugg a dee. noonu la mel de. coo noonu la mel de. balaa mooy génn foofu. sonn naa. masa sonn naa. billaay. mais daal sant yàlla. waaye alhamdulilah jot naa kaalis. waaw. alhamdulilah kon jot naa ko. alhamdulilah. jot naa ko de. waaw. léegi nag. waaw. toogaay amatul comme que xaas baa ngi si yow. waaw. bu ci dara manque. ni nga ko teewee noonu. ànd ak moom nànk. suba incha allah ñu fajaru dem luuma bu wuti sunu xara. ndax toogaay amatul. waaw. moo gën. wax nga dégg waaye nag dinaa ci jël ñeenti junni de. ñeenti junni pour lan. waaw. pour lan ngay jël ñeenti junni. yow xamuloo wee mi lu mu ci wut. non non xamuloo booy bi ñu doon baleloo gétt bi nag. booy naar. boobu dama ko lan la waxante woon ak moom. du ñeenti junni wee mi. man naa ko waxoon weeme. waaw jeex na léegi nag wee mi yooyu la ñu koy fay. boobu waxuma ko woon heure bii. looy waxuloo ko heure bi boo amee xaalis nga waxoon am nga xaalis léegi loo buggati xam nga lan la ñun dañuy doog a commencé booy doog a commencé doo njublang dégg nga affaire triangle yooyu baaxul. non dama lay wax déglu rek déedéet affaire triangle yooyu du la ko def ñaari junni bi dama ko koy fay jeex na préparé suba 6 heures du matin ñu jóg dem luuma wuti kar ñëw commencé mu jeex. ñeenti junni da koy fay booy. force laa koy fay force ñoo ko liggéey loolu dañu koy fay affaire ci yangal booy commencé doo ko def da ngay jubal mu baax. waaw baax demal gara nanga teel nag. non boo ñëwul boo. heure bu ma neex laa ñëw. yaa may décidé. waaw baax na yaa may décidé bu ma décidé loo daal bàyyi ma man heure bu ma neex laa ñëw.